bu jug fas yéene def ay way ci sëñ bi ci lii mu fi def keneen du ko daj sëriñ bi ma roy ci sëriñ Musaa Werekaanu Bamba ma daan wax ay jolooreem kañ sëñ bi te moo ko fi jëf di sonna kamar te xeexul lu ne muy muñ ba xëy am ndam sëriñ bi cërub xaadim de moo ko fi am ci dun bi te cër la gu mat keneen du ko am sëriñ bi te moo ko fi jëf di sonna kamar te xeexul lu ne muy muñ ba xëy am ndam sëriñ bi te mooy sababus li tax ba mu dem sa géej ga ndugal la bu am te moo ko yanoo sëriñ bi tubaab ya ka daan fexe la ko yóbbu wiir mu jaaxal leen ñu faf delloo ci sëñ bi gaboomaa yomba dal waa sëñ bi dem na lu ne muy muñ ba xëy am yàlla sëñ bi natt du rëy du yàgg ba tax mu wonku da koy gën a dolli aw ngëm sës ci buur bi te jéem nanu jéem te mos la xuloo du jàmmat du am muy muñ bilaay maa yéem sëriñ bi tubaale nu am te mooy sunu kër gi rew nen ku nekk ñi ñëw dajal nanu tey xurum bi mu jël xuraan teg ko sa kaw di sellal lu dul kaamil amul aw cër ci sëñ bi mu jël xuraan teg ko sa kaw di sellal lu dul kaamil amul aw cër ci sëñ bi salaatu alal nabi bi laa tanaayi bi aalihi wa sahbihi miy gën a dal yoneen bi mamoor taxawal lu duuf li xajul ci cin bi wolof du ko lépp ma far ko misaal ci sëñ bi